laata dara rek may ñu tur bi ak sant présentation. Boy Fandène écurie Ouakam. Boy Fandène tey nga ñëwoon fii def sa open press laata sa combat bi nga xamante ne le 1er mai lay am. ak en tout cas lan nga ñuy wax tey supposons gis nañ Boy Fandène bi nga xamante ne ñàkk na ak mbooloo bi nga xamante ne topp na la tey. waaw ginnaaw ñu sant yàlla rek julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant mbooloo bi fi teew yëpp waaw di am kontaan bu baax si ñoom vraiment di ñaan yàlla yóbbu ñu si bis bi yàlla may ñu si ndam incha allah di kontaan bu baax si population Ouakam yëpp. nga doon def face to face bu mujj yow ak sa waa ji mais finalement gis nañ yow loolu yow en tant que tey mbër loo ñuy wax ci mbir boobu noonu. waaw ñun moom loolu defuñu dara parce que xamuñu lu ko téye quoi mais dañ koy ñaanal mu doon jàmm rek xam nga ku naan saam ñaata ak ku naan doom ñaata moom bokkul quoi ñu dem si àll bi di compétir ay mbabat moom benn combat du problème quoi amul problème dañ koy gérer loolu moom du ko la ñaaw quoi. est-ce que Boy Fandène nu mu doon faral di c'est-à-dire waajalee combat bi noonu la waajalee combat bi nii fan la combat bi nii jëmale en tout cas kii di Boy Fandène. waaw combat bu am importance la si suñu carrière moo tax jox nañ ko gëdd bi ñu ko war a def jox yëpp def nañu lu ñu war a def ñu ngi ànd ak suñuy coach di ànd ak suñu staff nekk suñu entraînement di ñaan bis ba yàlla may ñu si ndam incha allahu rabbi. Boy Fandène est-ce que pare na physiquement parce que combat bi lu ci jot daanaka une semaine kese fële ci arène nationale est-ce que Boy Fandène pare na. non ñun pare nañ bu yàgg ñun bu ñu amee combat dañuy pare bu ñu amul combat dañuy pare chaque jour pare waaw. est-ce que est-ce que tamit ci wàllu mobilisation mu nekk xam ne kaar yi pare na wala ba tey tigé yi fu mu toll. waaw waa tigé yi waaw gars yi ñu ngi jënd quoi mais dañu woo gars yi rek ñu gën a jàpp si tigé yi jàpp si mobilisation bi quoi di woo fépp foo xam ne suñu supporter mooy fa ñu ngi lay woo nga préparer le 1er mai incha allah ñu yëngal si kaw ma yëngal si suuf comme ni ñu ko daan defee rek incha allahu rabbi. ñu gis Boy Fandène bi nga xamante ne Boy Fandène bu xiifan parce que boo xoolee face to face bu mu ñëwee dafa tàngal ba mu tàng jër est-ce que Boy Fandène boobu noonu le jour combat bi dina wane li ni mel. non ñun xam nga dafa am ay kilifa yu topp suñu ginnaaw te ñun nekk suñu ginnaaw yóbbu ñu leen quoi lu ñu yónni incha allahu rabbi dañuy dem jëli ko rek ñëwaat loolu moom du problème quoi. kon waa Ouakam mun nañ seen xel mun na dal. waaw non loolu ñun loolu la ñuy doyee loolu la ñuy doyee waaw. waaw xam nga lamb moom lépp a ngi si biir da ngay pare fépp rek waaw boo ñëwee nu lamb ji laaj rek incha allahu rabbi pare nañu pour xeex pare nañu pour bëre incha allahu rabbi waaw. mais est-ce que xeex bi arrangé na la. man lépp ma arrangé dara dérangé ba c'est daal samay combat nga woon man amoon problème lenn si bëre damay ñaan yàlla kay yàlla yóbbu ñu si bis bi ak jàmm ak salaam incha allah waaw lu mu def daanu waaw. combat bi passé dañ yàlla may am ndax loolu dafa ngay jaaraat wala. non xam nga lamb bu ne ak fu mu toll quoi ak nu mu koy préparé waaw adversaire yi bokkuñu xam nga bés yi bokkuñu tamit waaw bii tamit mooy loolu ñu ngi koy waaj ñu ngi ko war a waaje daal di ñaan yàlla mu may ñu si ndam incha allahu rabbi waaw. da nga gëjoon bëre tamit ñu gisaan nga amaat combat bi nga xamante ne tey yow ak sa waa ji loolu noonu tamit est-ce que tey du la indil benn handicap nga toog a mu yàgg bëre. non man tooguma li man chaque jour maa ngi bëre le 19 bi laa mujjee bëre tey ñu ngi bëre waat le 1er incha allahu rabbi ñu ngi compétir si mbapat yi fu nekk ñu moom amuñu problème boobu quoi incha allahu rabbi confirmé rek moo des di ñaan yàlla mu suturaal ñu le 1er mai incha allah. ginnaaw combat boobu tamit fan la sa bët en tout cas tegu exactement parce que boo gisee yow ak ñoom Ada Fass na bokkoon benn jamono moom ainsi jamono yi mu ngi ci high level même bu dee en tout cas affaire bi sutoon dara mais loolu noonu tamit yow en tant que. non ñoom bokkuñu génération ñoom ñoo ñu jiitu quoi ñun bu ñu ñëwee si làmb yàggul quoi ñu moom dafa am lu fu ñu jëm dañu bëgg a doon roi des arènes te Ouakam dëkk bi nu mu toll incha allah war na am mbër bu toll noonu il est temps fii am mbër am champion boo xam ne ñëpp a koy dégg te incha allahu adversaire loo koy wax. waaw li ma koy wax mu waaj rek moo xam ne am na combat am na client bu mu dul yekkale waaw Boy Fandène du ñeexu ñebe kenn waaw loolu moom moo gën a xam na ñëw taxaw dëggal boppam le 1er mai incha allah ñu neexal ko bu soobee yàlla.
waaw. lan mooy secret Boy Fandène gis nañ physiquement daa mel ni pare nga quoi parce que doole bi mu ngi fii même bu dee gars yi dañuy di léeg-léeg volume mooy li mais ainsi pour la gis xam na ne liggéey nga. waaw non ñun dañuy liggéey xam nga làmb caaxaane wuñ ko quoi parce que ñun ne suñu ginnaaw yabu ñu leen quoi di remercier coach yi ñuy entraîné ku si mel ni coach Diego ñoom Babacar ñoom Zal sama gars yi ñoom Socé Mané mbëri ne écrit Wakaam yëpp waaw ñu ngi leen di sant bu baax dañ si sonn si man xam nga di may jàppale di sant bépp autorité bi nga xam ne mu ngi si dëkk bi di ko woo tamit xam nga ñu ñëw jàpp si ticket yi di woo monsieur le maire Abdou Aziz mu jëndal ñu ticket di woo président écrit bi Papa Gueye na génne xam nga jàpp si combat bi di woo waa Wakaam yëpp cité avion xam nga Ripe Léona Touba Wakaam Comico bàyyiwuñu kenn di woo ñi ni jàppale ñëpp di woo waa Fandène sama waa dëkk di woo monsieur le maire Augustin Tine waaw mu jàpp si quoi di woo village yi ne Fandène yëpp sama waa staff sama gars yi may àndal maa ngi woo ñëpp incha allah le premier mai dinañ gis mobilisation bu nu musul gis si Boy Fandène incha allah. supporters yi tamit ñu toogoon lu yàgg gisuñ la ngay bëri ñu gisaan la nga ñëwaat supporters yi tamit ban message nga leen di dénk lan nga leen di wax. non man sama supporter moom li ma leen taamal xam nañ ko man moom bu may bëree mbapat ba bu may bëree arène moom ñun bëree daan ñibi la ñu xam moom lañ gëm quoi te moom la ñuy ñaan yàlla incha allah le premier. bu soobee yàlla bi leer na nii quoi. non xam nga lépp si loxo yàlla lañ koy bàyyi rek waaw parce que moom moo yor lépp quoi mais ñun li ñu war a def moom incha allahu rabbi dinañ ko def quoi bu jàmm rek amee bu soobee yàlla. xam nga ñun moom li ñu war a def moom première moom mooy entraîner quoi moom ñoom ñoo xam affaire musique non ñun entraîner la ñuy def tëdd nelaw xam nga lu ñu jox nag ñu takk quoi mais affaire yooyu moom instant bi ñun ci lu ñu ne mooy nekk suñu entraînement def lu ñu war a def le premier incha allah ñu ñëw taxaw yàlla may ñu ndam incha allah. ñoom ñu ne boobu ba léegi ak ci àll bi yéen looloo fa noonu. waaw non amul problème man si àll bi laa dëkk loolu du problème incha allah non xam nga ñun dafa am fu ñu war a dem si làmb te lu ma gëm laa lay wax nii man dama gëm ni dama koy jàpp daan ko dem si kaw incha allah dama war a bëre grand combat il est temps quoi waaw man sama gëm-gëm laa lay wax man du ma dundee si benn adversaire waaw. duñ ko négocier ñu moom képp kuy jël suñu avance dan naa la carrément ñun suñu làmb duñ ko négocier bu laajee bëre dañuy bëre bu laajee xeex dañuy xeex incha allahu rabbi moom si moom lay dépendre rek waaw kii ragal dëgg waaw su ko dee mobilisation waaw ñoo ngi si liggéey bu baax a baax incha allahu rabbi di woo gars yi rek ñu gën a ñëw xam nga gën a mobiliser wu teg si loxo xam nga le premier mai ñu ñëw taaral stade bi parce que mbër moom kuy wax mbër supporter moo tax quoi di woo ñëpp rek ñu ñëw jàpp si quoi parce que xam nga ñun fii lañ nekk ay doomu dëkk bi lañu di woo bépp autorité bu nekk Wakaam di woo Moussa Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax wax dëgg yàlla mu ngi siy jàpp di woo sama waa staff yëpp di woo ñoom Victor di woo SDM Seck Ndiaye di sant bu baax Ousmane Sylla wax dëgg yàlla jàpp na si Ousmane Sylla Dakar Dem Dikk di woo waa Dakar Dem Dikk yëpp receveur contrôleur régulateur chef de gare technicien yi bàyyi ma bépp agent Dakar Dem Dikk rek maa ngi lay woo le premier mai incha allah nga ñëw di woo sama waa dëkk sama gars yi ñoom moo coro Maas mu Ndiaye Morlaay Mamadou Diop ñoom Ablaye di woo sama gars yëpp le premier mai incha allah di woo waa organisation bi ne fi sama ñoom gars yi ñoom Nana ñoom Amadien di woo waa koñ bi yëpp ñoom laay wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax waaw di am kontaan bu baax ku ñu limul tamit nga xam ne mooy loolu quoi waaw dañoo jum quoi di woo sama grand yëpp ñoom dañ si jàpp ñoom Sayba ñoom Zane bàyyiwuñu kenn waaw di leen wax rek waaw le premier incha allah ñu ñëw yëngal si kaw incha allah ñu yëngal si suuf quoi incha allah waaw yàlla may ñu ndam. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen bëgg a baax di leen jaajëfal Boy Fandène ñu ngi ko préparé ci lépp foo nga xamante ne ñu ngi koy sportif laaj na ko muy wàllu technique wala entraînement wàllu vigilant li nga xamante ne mooy loo xamante ne sport laaj na ko rek ci wàllu sabar rek taxawu nañ ko ci bu baax a baax a baax a baax. mais fu ñu toll nii daal comme li mbër bi pare na physiquement pare na techniquement
bés ba jot mu bëree li nga xamante ne mooy lii ko lamb laaj mooy jox ko cër arbitre soufflé jóge seen diggante mu jàpp ko daan ko ci yël bu leer nee naa la woon ci combat bale du boobu lañ soxla woon bii lañ soxla bii soxlawuñ ko beneen lañ soxla incha allah ci kanam suñu borom bii dañ koy daan dëgg jëmaat ci beneen soobee yàlla. yow day lan ngay wax ñoom nag maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp bàyyi ma kenn nag su ma limee di may juum ñëpp laay woo wax dëgg fa la Wakaam am nañ cër ci làmb ji am nañ cër ci sport bi xam nga ne Wakaam lépp la mone ci elu sport nag Wakaam mone na ko di woo mbooleem doomu aadama xam yaa ngi ci biir Wakaam nga fi yeewoo muy góor di jigéen di mag di ndaw ñu ñëw jàppale ñu ci suñu bés bi nga xamante ne bésu Wakaam la parce que Wakaam buñ jógee rek ñëpp jóg adduna bi ñëpp jóg di ci jiital nag suñu président écrit mooy Papa Gueye ñu ngi koy gërëm bu baax ak ki nga xamante ne mooy maire bi Assis Gueye ak jaraafu Wakaam yëpp ak ñëpp waa géej géej lépp ñu ngi leen di woo Wakaam yëpp bayuma kenn wax dëgg fa la bayuma kenn nañu ñëw jàppale ñu te yàlla tax ñu dem stade jàpp booy bi daan ko ñëwaat indiwaat ndam bi Wakaam. waaw amat nañ beneen combat le 18 liggéeyaat rek gën a liggéey rek continuer liggéey parce que ñun moom liggéey rek la ñu xam liggéey rek lamb amul xaar amul bay amul mu set booy chaque jour vraiment ñu ngi bëre ñu ngi contact ñu ngi tegu ci fi ñu war a tegu man ko doon benn soppante it maas lañ def kon nag xam nañ ne kii bu bëree woon tey suba ñu joxaat keneen suba dinañ koy jëlaat waxatu bar combat bi nga xamante ne moo nekk bi nga xam ne mooy le 10 boobu par nañ ko bu yàgg yeneen la ñuy waxaat ne yooyu moom par nañ ko bu yàgg waaw. voilà kon Babacar ñu ngi lay jaajëfal rek dañ koy jël kon rek ñu lay jaajëfal. ok jërëjëf.